maa ngi lay fay. Mati Osé. tey nag ki nga xam ne moom moo di Yamar moom moo fi wàcc liggéey tey nag nekkoon ci enterrement am ngeen ñëw en tant que artiste comédien en tant que aussi complice am ngeen ñëw fekkee li nga xam ne nag moom moo di enterrement bi. tey waaw tey nag xam nga tonton Yamar moom suñu liggéey la mais avant tout ñu ngi nuyu ñëpp nga xam ne ñu ngi ñuy déglu wala ñu ngi seetaan ci Wassare bokk internet yi di leen nuyu bu baax a baax yéen itam man Mati laa tudd ñu gën maa xam ci Mati Osé waa mu formé ñu depuis jotaay xale yi ñu nag ñoom Mouhamed Ndiaye ak yeneen ak ñeneen ba ñu ubbee troupe Siggi ñu sose ko suñu biir kër di fa répété ba production yi nga xam ne jot nañ ko am yëpp suñu biir kër lañ ko répété fa lañ ko tourné tonton Yamar nekkoon nag sama xarit vraiment di sama complice rôle yu bëri rôle principal maa ngi moom ñoo ko doon joué ma ci joué rôle xale bu réew boobu ay xale lañ ma naan ay booba dangaa jug beñee xam nga yooyu yëpp depuis ñu nekk xale mu formé ñu nag jàngal ñu aar def ci ñun aar ba ñu dem ba nekk ay animatrice dem bay animé télé di animé ci site yi di def ay émission ci rajo loolu yëpp moom moo ko def ci ñun kon moom mënuñu ko fay vraiment dañ koy ñaanal bu baax a baax ndax dañoo yàgg trop te dara ñaawul lii rek moo ñu mënoon séparé vraiment nekk lu metti nag amiin xam nga moom bu dul dara moom day sama nijaay ndax sama càmmiñu yaay la ba pare ñoo dëkkoon suñu kër yi dendee mu yar ñu depuis xale kon bu ñu yaree ba pare yor turub formé ñu ci kon lu nekk ci ñun tey moo ko ci def muy ku baax nag muy ku baax sax koo xamante ni dafa oyof te alalam du ko booleeg doomu aadama du wax ci lu nit mu ñaaw yaa xam nga teew yaa xam nga ute gaaw a jooy wallahi booy wax sax bu waxee nga wax bu waxaan nga wax mu xam ne mer nga sax wallahi dana yëkkat di jooy da ko daan def digg répétition bu ñu tourné waan ba léeg-léeg ñu am détail xaalis xam nga Sénégal rek coole bu ñaar ak ñett waxee rek mu jooy ndax baax ak xol bu rafet ak laabiir ak bëgg doomu aadama tonton Yamar daal vraiment kenn mënu ko fay moom dafa ne woon samay avocat défendre ma ci tous les côtés biñ gënee nekk jeune fille bu la sa yaay yónnee bitig ko sax nga taxaw benn xale bu góor dab la ngay waxtaan rek sa yaay boo ñëwee mu lay bëgg a rey rek sax day taxaw jëlal la robu avocat mère kii xale la nangam ak nangam vraiment défendre la di la conseiller di la jàppale ba tey jii ñun ñëpp ñu ngi suñu sëy di gérer suñu njaboot te yàqaluñu dara ci suñu aar ñu nit ku baax nag vraiment tonton Yamar kenn mënu ko fay wallahi kenn mënu ko fay. tey jii bu ñu nee Yamar Mané lan ban scène moo njëkk a ñëw ci yow. ban scène moo la gën a marqué ci moom. waaw tonton Yamar am na bu ñu joué woon maak moom ma tuddoon ci Binet mu nekkoon sama jëkkër am situation may lekk xaalisam mu dem ba jamono def ko mu gumba ma ci film bi ma ciy am sama copain maanaam far di ko indi ci biir kër gi bu ma laajee duus bi ma ne ko yow mi tabax sa kër xam nga fi duus bi ne dama seetal ko sa bopp léegi yàlla di def mu dem ba am ñu ko jàppale mu dem moom it voyage Europe ñibbi si Sénégal macha allah situation neexaat fekk man ñibbi woon naa suñu kër bi ma demee nag ba xam ni man fi mu nekk nii moom situation baax na dama sama situation mi ngi gën a metti dama mujj dem bureau di ko jéem a toppaat ci ginnaawam naan xaritam ba ma fa fekkoon Lamsaar moom it dafa feebar ndeysaan loolu tax gisu leen ko fi naan ko Lamsaar ndax doo ma dimbali rek jubóole ma ak Paate moom boobu Paate la ci tuddoon film boobu instant bi ma doon wax loolu maa ngi ci woon tunaa mais dafa tristoon ci man ba may jooy waaye bi ñu paree rek daf maa kottu petita ñu coupé caméra yi donc maa ngi moom dañoo amoon relation yoo xamante ni ay ko secrétaire la ma daa wooye sama secrétaire kii nante la mooy sama secrétaire moom sama complice de vraiment moom sama nit la woon daal nitu ñëpp la waaye man moom vraiment doy na waar tonton Yamar kenn mënu ko fay
nekk lu métti kenn koo xam ne sa mentor la woon moo la formé ba tey si ñu dégg sa tur partout ci Sénégal ñu xam la am yenn opportunité yu bëri yoo xam ne tamit moom jàngal moo tax nga am ko tey ci nga nar a tëdd ci lal nga xam ne nag Yamar moom mu ci suuf tey nga xam ne àdduna du dara àdduna du dara la demal maa ngi ñëw la tey yàgg dañ koy fekki incha allah ñu ñaan yàlla nag moom dem na ci lu neex yàlla moom dem na fekk ko ci lu ñaaw moom ngi nekkoon di daan dooleem fële nga xam ne moom mooy Italie te aussi même seede bi yëpp tamit benn la mu nekkoon ku baax dal ni ko ñenn ñu waxee ak ñi nga xam ne nag ñoom la dëkk loolu fële nga xam ne nag moom mooy Italie parce que ñoom nag def nañu ay témoignage yu rafet comme ça que ma ko waxee tamit Yamar dafa nekk kenn koo xam ne même xale ndaw yi sax dañuy andi ay témoignage bien sûr ñu ko jàppale na leen soit nit yëg wala nit bañ a yëg ci bëri jàppale na leen tey jëkk bu ñu ne woon ñaanal ko ñaanal sa nijaay mu dem maa ngi koy ñaanal nag bu baax di ko ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam di ko ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat di ko ñaanal yàlla na ko yàlla teeroo àjjanay firdawsi te njabootam bi nga xam ne ñoom la fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo te yàlla nañu sut seen waajur fan di ko ñaanal jabaram bi fi toog muy Suwaado nekk jàmbaar mu ñol ko lool moom itam duñ koy ñaanal yàlla na gudd fan moom it yàlla na toog ba fekke njëriñu doomam vraiment daal tey moom wax moom du neex ndax xol yi dañoo neexul wax dëgg yàlla xol yi neexul mais Yamar yi mu jàppale yëpp sax gisoo leen fi ndax danaan jël matériel am taal otoom dem ba ci ay turub ñu bind seen sénat mu tourné leen ba mu jeex seeni production di daw te duñ ne ko merci ndax man damaa fekke kenn tamit donc tonton Yamar waaw moom daf ko doon def par amour xam nga nit nee nañ lépp looy def rek na nga ko bëgg léegi daf ko doon def par amour moom plaisir am la mu jël matériel am di tourner ay nit vraiment tonton Yamar daal nañ ko ñaanal daal yàlla na ko yàlla xare àjjana yi firdawsi loolu daal lañ ko ñaan yàlla may na ko lu amiin ngeen mën a àggale ak seen sago inshallah amiin yàlla may na xam ne xale yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi ñëw ci yoon bi ngeen mën leen teg ci yoon amiin waaw merci beaucoup kontaan nañ bu baax waa Wassare